mbokki Sénégal mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production au stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñépp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ku mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñépp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo.
mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñëpp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2 combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Iba Mar mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble ànd ak Crax ànd ak Ndiaye Global Business entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500 tribune amateur 4000 francs bu dee loge VIP 10 000 francs kon mbokki amateur yi bés baa ngoog Ndiaye production dellu na ci Iba Mar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer kon mbokk yi bu nu ko kenn nit